Je parle français ou wolof? Il faut connaître pour les salles. Il y a peut-être 900 000 c'est à Bordeaux. Assalamualaikum warahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi El Hadj Malick Ndiaye ak monsieur le ministre Maïmouna Dièye ak mboolem directeur yi nga xam ne teew nañ ci salle bi yëpp ak mboolem PCA ak kilifa yi nekk ci daal bi yëpp di nuyu suñu sëriñ sëriñ Cheikh Dior Mbacke ak sëriñ Saliou Mbacke Balla Dior ak sëriñ Koumbi Mbacke ak imam Dramé ak Cheikh Omar Bamba Diop ak mboolem kilifa yi nekk yëpp ak yow ñu Ndiasse Sidaat ak mboolem daal njaboot bi fi nekk yëpp ñoom Ibrahima Gueye ñooy leer xam naa li ciy wax du bari li may wax rek mooy demande sociale noonu lañ koy wax wala demande nationale père bi liggéey jaay ngay wax loolu demande nationale voilà parce que li nga wax fii yow waroo ñu not voilà parce que vraiment wax xam nga te baax te li ngay wax xam nga kon il faut nag léegi nga waxtaanal ñu dara ak suñu waaj président Ousmane Sonko li may njëkk a wax nag dina xaw a génn jotaay bi tuuti waaye du ko sori mooy bu nekk gis nga démb li am muy lu raar ci nguuru africain ñu jël nguur mën a toog jàkkaarloo ak askan wi ne lii lañ ci fekk te muy dëgg di lu leer te bu dégg monsieur Alamin Lo dégg li wax mooy lii kat aw fit moo koy wax ak jom waaye wax ko neexul parce que soo ko waxee li nga war a defal ëllëg ak li nga war a jëfandikoo ëllëg mën nañ laa ragal waaye nag faw askan bi xam ma ne loolu da leen président soo ko waxoon mooy buy neex dañuy wax dëgg buy naqari dañuy wax dëgg ku nekk nag gis na ne muy raar suur yoo xam ne président Ousmane Sonko nekk naa askan bi lu mat ñaari waxtu te kenn gisul ba nii démb nag moom Ousmane gis ko fenn fu préparé waaw xaw ma daa bëgg xaalis xaw ma kàtt jëm métti mais démb moom beneen Ousmane Sonko leen gis waaye nag vraiment démb li ñu ñu won te wax ñu ko muy ay chiffres loolu kenn mënu koo gis sa xol di neex loolu mooy lépp parce que bu ñu ay 600 quelques milliards 1800 quelques milliards yoo xam ne dañoo disparaître boole ko bu doon loolu rek nga mën a wax ne c'est normal xëy na sax mën naa yem laa mais boole ko état boo xam ne sami mu wax dëgg aw askanam jamais mu wax dëgg ay bailleurs loolu mooy te li ñoom ñu te joxe woo sa chiffre normal bu la béyee di ñëwalee ba noppi doo ko mën a soxla kon Sénégal li ma gisaa loolu jiite ak Sénégal yi ñu nekk sax bokkul parce que chiffre yi ñu gouverner normal ku nekk xam na ne ci suba di ngeen gis yenn mercenaires di koy ay galaas yu ñu set galaas yu ñu koy jaay ay mooy góor yaa ngi leen di nekk yooyu tàpp yooyu xam nga bu ñëwee lu ñuy wax xam nga bu ñëwee lu ñuy wax non ay chiffres garaawul nga dégg sax ay chiffres lu normal loolu la ñuy wax xam naa ne amoon na ba ku nekk am nañu ñu xam ne chiffres ñu liggéeyee Sénégal yooyu la ñuy bëgg a wax ak naan waa affaire bi fekk bu normal woon kon Cheikh Diba Ousmane Sonko du ko jël te ku ne xam na ne Cheikh Diba lan la jiite woon directeur programme de budget mooy koo xam ne
dansal na ko ba mu naaj si waaye ñoom ñooy gënte